asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi tey incha allahu rabbi secret bi nga xamante ni mooy ñetteelu secret yi ma leen wax ne dama leen ko jox ci semaine bi kon tey mooy ñetteel bi muy luy neexal diggante yi sëy yi naxadi yi diggante yi naxadi yi ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy si loolu lañ bëgg a ñëw te di leen ñaan da ngeen di jëfandikoo secret yi si anam bu rafet si lu neex yàlla ndaxte li leen di jox du pour ay caaxaan pour luy defar la rek kon képp ku siy jël di ko def rek na si jublu lu baax képp ku si jël di jublu safaan itam ñu ngi ñaan lépp loo si def bu si gis ndam ndaxte lor nit baaxut kon lépp looy def rek na nga si jiital njub ak loo xamante ni résultat ba day rafet waaw kon secret tey bii nii secret yaa jaamiyoo la yaa jaamiyoo nag dafa nekk secret bu am solo boo xamante ni dañ ko liggéey si fànn yu bari waaye tey nag ci wàllu diggante yi lañ ci ñëw ngeen déglu ma bu baax rek incha allah léegi secret bi niñ koy defee mooy da ngay bind baatu yaa jaamiyoo dañ ko bind juróom-ñaari yoon ndaxte ñaari mbir la nag da ngay may déglu bu baax benn bi naa leen waxal ni ngeen ko defee beneen bi tam ngeen ko waxee mais bi ngay war a njëkk bind mooy yaa jaamiyoo da nga koy bind juróom-ñaari yoon comme ni nga ko gisee si écran bi ni ma ko defee nga yaatal miim yi soo yaatalee miim yi nag ci biir miim yi yow turu ki nga bëgg rek nga fay def yow sa tur du bokk sa tur fi muy ñëwee danaa ko wax mais cette fois ci moom bii yow sa tur du si bokk ki nga bëgg dugalal turam si biir miimu jaamoo yëpp comme ni ma ko ubbee soo bëgg dugalee turam ba pare nga tëj ko soo neexee bindee ko bik ndaxte lu ñu takk lay doon bindee ko bik soo ko bindee ba pare nag ba tëj miim yi fekk bind nga turu ki nga bëgg soo paree nga jël ko lem ko ba mu nekk téere nga takk ko soit nga def nga uw ko takk ko wala nga lem ko ba mu nekk genre téere nga scotch ko ak col nga def ko sa poche wala muy ànd ak yow foo jëm daal dégg nga yow daal yaa xool noo ko mën a defee soit nga takk ko wala nga di ko def sa poche wala sa sac léegi nag nga bindaat si beneen boo xam ne da nga koy bindee ak bic feutre wala daa yaay xool waaye lii saafara lay doon beneen bi saafara lay nekk kon beneen bi da nga koy bind juróom-ñaari yoon comme ni nga ko gisee ba tey rek juróom-ñaari nga koy bind mais bii yoon si ñaari tur yëpp da nga ko si bind si biir yow ki nga xam ne moo bëgg ne turam ne si kaw ki mu bëgg turam ne si suuf si biir miim bi jaamee yëpp soo paree nga tëj miim yi soo ko tëjee nag après nga def ko saafara boobu nag da nga koy raayoo da nga koy jël di si raayoo chaque jour dégg nga kon nag loolu la yaakaar naa ne leer na da ngeen dégluwaat vidéo yi bu baax ndaxte vidéo yi mu leen fi jox rek dama koy toj leer ko ba mu leer nañ dégg nga kon ñu ngi ñaan si yàlla mi nga xam ne mooy mottali yàlla mi nga xam ne mooy nangu yàlla nangu lépp lu leen fi jox ak lépp lu ngeen fi jël di ko def rek te mu nekk lu baax rek yal na yàlla teg si loxoom ngeen mën see gis résultat mu nekk bànneexu ñëpp incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah si beneen secret asalaamaaleykum wa rahmatullah